asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziara di leen baalu àq di leen baalu àq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen di leen ziara ci ajuma gi di leen waxal jumaa mubarak niñ ko baaxoo di def ak yéen ajuma ju nekk ñu ànd ak yéen ci tegtal ñu yaakaar ne am na solo ci dundu gi te muy ñaar benn muy jaamu yàlla beneen bi buy yombal yëfi àddina wala boog buy boole ñaar yépp tey nag dañ leen indil aw yoon ci istighfar xam ngeen ne istighfar day lu am solo loo xam ne saa yu nekk rek daa war di dox diggante jaam bi ak borom bi subhanahu wa taala ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne benn bis daawul jàll te deful istighfar ay yoon yi mu wax téeméer yi mu wax juróom-ñaar fukk ay xadis yu bari indi na ko kon solo si loole la ñuy wax tey ji muy istighfar nag dafa bari lum làmbool ci njariñ biir ak njariñal biti ndax benn day setal ay bàkkaar ndax tuub gi ngay tuub sa digg ak borom bi subhanahu wa taala loolu day mel ni da ngay yeesalaat sa ngëm yàlla ak sa iman ak sa pas-pas moo tax ba bokk na ci liy denc tuyaaba ba du yàqu moom istighfar bokk na ci liy dimbali jàmm bi ba du sàggan digganteem ak boromam su fekkee bari na lu mu koy def istighfar it bokk na ci liy may ijaaba bokk na ci it luy ubbi wërsëg bokk na ci luy setal yaram kon mën nga ne istighfar boole na lépp astaghfirullah nag baat la bopp bu ci am solo am na astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul bari na waaye jëm astaghfirullah nga xam ne kalimataani ñaari baat la nga xam ne boo koy xayma fukki araf la astaghfirullah boo ko xoolee ci niñ koy adade nga xam ne ñetti adad mu am adadul nafs ñu koy wax adadul ruux wala adadul kalima wala adadul xuruf bu dee xarfu yi xam nga ne fukki araf la bu dee baat yi ñaari baat la astaghfiru ak allah bu dee adadul nafs bi nag mooy 1947 muy lim bu am solo astaghfirullah nag dana jéggal say bàkkaar ba nga dem ba dootu am benn bàkkaar loolu dana dem ba yow ci sa jëmmi bopp sax yàlla dana la yéega martaba boo xam ne ñaare koo xool bëtub yërmande rek borom bi subhanahu wa taala mën na koo yërëm ci yërmande jële borom yi yërëm kon loolu lu mat a def la aaya boobu nag nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala wax ci alquran ne faqul istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara yursilu sama alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'alukum jannatin wa yaj'alukum anhaara kon dégg nga ci biir istighfar ne day may ay xéwal bi amwaalin wa baniin day may alal day may njaboot day may ak naataange day tax sa dundu tey loolu ci wàllu saahir rawatina ci wàllu baatin sa diggam ak borom subhanahu wa taala kon lu mat di def la kon man ngay def saa yoo xëyee moo xam danga julli fajar am nañu ko taamu diggante yaari noddu yi noddu njël bala ñu noddu fajar te diggante boobu nga def ko fa mag ñi wax nañ ne bokk na ci liy maye ijaaba su fekkee loolu jafe na it nga saxal ko ci bis bi ndax loolu mel na du ñëpp koy man saa yoo ko mënee ci bis bi muy bëccëg gi wala guddi gi kon yaari baat yu gàtt la waaye yu rëy ay mbir la kon bu ko defee da ngay def astaghfirullah 1947 mu jàpp adadu nafs boo pare aay bi ma wax léegi tam nekk ci suratu Nuh boo ko mënee wax fukki yoon muy limu arafi astaghfirullah ba tey day delluwaat ci moom ndax dañuy wax assirru fil adadi ñi daal boo ko saxalee ab diir da nga am loo yëg ci sa bopp ci ak yokkute
sa digg ak sa borom ak set sa digg ak sa borom ak ay xéewal sax yu dolliku. kon mbokk yi loolu lañ leen indiwul doon ci istighfar muy baatu astaghfirullah muy baat bopp kenn mënta egg ci yàlla te boole woo ko ci say mbir. kenn mënta am daraja ci yàlla te boole woo ko ci say mbir ndax jaam bi saa yu nekk mën nay rëcc def ay rëcc ci digganteem ak borom bi te yooyu bokk na ci li koy gàllankoor. kon nag di jëfandikoo loo xam ne saa yu ne da koy raxas lu am solo la te astaghfirullah bokk na ci yi ko gën a man. kon loolu lañ leen indiloon tey jii ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci li koy yëkkati. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.